que la terre promise, mais c'est ils sont des millions à quitter leur pays alors que cherche leur droit de naïa. Salamu alaykoum wa rahmatoullahi. Mbokk yi ñuy sétane ñu ngi leen di nuyu di leen ziar fi seen émission Eldorado ki leen ko indil di seen mbokk Elhadj Alou Sass Diop Lambay fii ci New York City. Donc émission bi li muy wundu mooy daal dem set li nga xamante ne mooy sénégalais yi fii ci Amérique li seen nekkin naka la ñuy dundee seen American Dream. Boo déggee nag American Dream ku ne ba ngay jóge sa kër am na sa ndey mu tuural la ndox wala sa bajen yaakaar boo amoon ngir ñëw fii jël si ko Amérique moo xam teranga dina la moo xam xam-xam la moo xam leneen la ndax bu doonee bànn-bànn wala muy étudiant wala muy cadre wala lu mu mën a doon am na lu mu bàyyi woon Sénégal bàyyi loolu ñàkkanteeg loolu ngir ñëw fii ci Amérique. Loolu la ñuy dem seeti ci biir kër yi xool naka la Sénégal yi nekkee ngir indil leen ko ci seen émission Eldorado.